ngay djegalé tay djelalé xam nga luko waral fala tuti'a kullu halafin mahinin hamazin masha'in binamimin manna'in lil khair tadin azin utul lim ba'da dhalik ñom duñu wax mukk lu andul ak alquran motax fen kat ku yebbu moytuko sen kat ku yebbu moytuko athlète yi leg leg nga gis ñu yëkëti poids 100 100 kg 200 kg du leg leg nga gis ñu yëkëti ko ci suuf la joggé waye bu joggé ci kaw ndax danañ ko gatal motax borom kër du fen fenu joggé ci kaw mok 100 kg yu joggé ci kaw mom boko gatal rek gañu mune ko nak jamana nak bul jakar ni mukk ak nga fo xamni abdu nit ni duñ la gessu ba pour bëgg xam say bon bon pour bu ëllëgé ñu wax mune ko ahlul zamani jawasisul ilm ñi nga nekkal jamanon te ak ñoom kenn ku ci nekk ngi lay fugu pour nga def faux pas ba mu netti liji ko xolal rek jamono bobu serigne mansour jakar lok rek xam joju diko wax ak fi gor di jaar ak limu deg ci dafa noy bop ak dafa doya dek mom lu muy jogati magat na wartu la dem ak yoy yep mais bu li jitu wul won ci mom fahdar ko moytul na moytu nak ci ndank rek wallahu man kana dharifan yu'afika bu ko defé nak buñ ko topé dana guddu kom ko nan ta an la takum min aqwalihim abadan musta'jilan an janabi llahi wa akhika fofu mu nan nga tey abdu bu la sen wax bu yakamti mukk ci dakh ngir li ngay deg ci ñom waaw yakam neel tek rek ta dal yalla lolo ko yalla waxon sayyidina muhammad in ja'akum fasikhun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina ñom alquran lañuy wax boko setlo rek alquran lañ lay wax kon nit ki yakam ci ba ginnaw bi buñ la laaje nga nan fasladun tuddu ta fasé nga waxol musiba la mota borom keur du yakam ci kilifa du yakam ci in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman muniko ta an dalal la takum min aqin aqwalihim abadan musta'jilan bul gawtu mukk ci wax ni ñi andi ci yow ba ngi lay xamal ni kat kam minhum ta'adun ya shaykh min tama'i bari na ñoo xamni jaay nañu cheikh al-hajj malik ci alam yu bari mom la leen waxon sank ñi mu koy moytu lo moy ñi mu nekkal ci kepparu cheikh al-hajj malik comme na leen sen daan bay daan moytu lo sen bay daf leen daan moytu lo ñi ñuy andal jakkaja jikko ñi ñuy andal jakkaja la leen di moytu lo ndax ki ngay andal jakkaja dafa nga ni moy lepp ku ragal yalla rek ay dem jakka fekk na lamu ëmbu ci jakkaja la la ko mëna defé ta nak ñoo ñu nekk ak cheikh hajj malik neena ahdathu bid'an minhum tunafik ñoom sos nañu bida ci bir kër gi bida bo xamni kenn xamul fu ko jëme bida ba feñ bani dang ñep diko gis ñep diko joy mu neñ am na ñoo xamni nak khafu ka fillahi waaw way tawqiran li hurmatikum wa ma ra'u haqq barihim wa barika waaw sammu ñu ne haqq yalla de ci yow de waaw dila yalla denk mom teye ci bu baax ta nga nak ta nga and ci ak nak ku set ta sel tay selal wayu gudduna tabarakallah ñu continue ci waxtaan wi ba buñu jëgé rek ñu sét nu ñu ko doxalé wayu mom jarna lu nekk nit ku nekk borom kër gu nekk kuy jité nit ku nekk mu di réew wala loy jité war nga diko bayyi xel cheikh al-hajji abdul aziz nonu la xarito won ak ay bokkam mbolem njaboti cheikh al-hajji mari jigen yi non la wolerante won ak ñom kenn ku nek amon na khasiya bo xamni bi takhtasu biha njabot cheikh hajj malik bu jigen kenn ku nek amon na may gula yalla may
وبولن خولي خول لا يالله وخون فالصالحات قانتات حافظات للغيب دا نغ لاي فك نيوم موي تامبالي سي سخنا رخي سخنا اسيتو سخنا ام كو سي خول دا نغ جيس ني اي بي مينغونا اك لاج لين ياري غير فغو غنيو فغو غير ددو ادنا غنيو ددو ادنا غير رغال يالله غنيو رغال يالله غوردي سونو باي احمد مباي مودو دي باي عبد العزيز مباي مالا توك نينا بن بيس شيخ الحاج مالك داف كو واخني هل اخوانك ndax sa mbokk yi yu goor yi mel nañ ni sa jigen ni ci deggo jigen ni dañu deggo won xarito ci sen bir minante di waxtan gogi ahmad may cheikh alhaj mali diko laaj niko ndax sa mbokk yu goor yi non lañu mel ñomit ci sen digeunte barakallahu xamna ni non lañu mel cheikh alhaj abdul aziz def himmem ak yittem yeb nak ci bepp muqaddam bo xamni bi nekon nga ci soufa cheikh alhaji malik sop la nak ta di len setti ñom ñep di len setti di diso ak ñom surtout nak lu jëm ci walu juliti bari nañu trop cheikh alhaji abdul aziz ak tariqa tijaniya bo demé ci tariqa bi amna ben terem bu mu bind tuddé ko awdahul masalik di ci wax kan fan la sukkandiko mbiram ci tariqa bi nak waxna ci waxa wax mo gor giñ doon wax sank serigne babakar radhiyallahu ta'ala wax nañ ci lu nek neena bi nga xamé ni xam nga tariqa bi ñu bari dañ koy bëgg te bokku ñu ci amna ñuy jël tariqa bi ba paré te bokku ñu ci yag yag wacc motax serigne abdou dafa wax ni bi nga xamé ni tok na ba yalla programé ko pour mu bokku ci tariqa bi neena mu dem sop tariqa bi lol sop yi ki nga xamni modi muassisu tariqa bi te modi sayyidina cheikh neena bi lolou amé neena mu dem ci cheikh alhaj malik neena mom ci bopam mu sakku tariq duggu ci tariqa bi cheikh alhaj malik nangu jox ko charte yi dadi teye ci loxom jox ko tariqa bi bisu aljuma suba neena mu ko fekk ci neegam neena bobu mom cheikh alhaji abdul aziz mu ngi tollu ci juroom ñetti ak juroom ñent bi mu jël tariqa bi juroom ñetti ak juroom daw go amul lu tel ñaka defaru rek waaw kuñu wajal di nga attan lu nekk tariqa bi alquran lu gëna bis ak alquran lu gëna dis sayyidna cheikh kagn la bokal alquran ci juroom ñaari at te fa lañuy dalé alquran kuñu wajale fi nek kuñu wajalul rek nit ñi ngeen bayima bal ma haq man dama leen di tuddu ay robot legi yeguñu dara dañu dem rek surtout julit yeguñu dara lañu yegul ay robot lañu legi dañuy dem rek xam nga robot dana def dana yëngu nga defal ni mu ngay yeg te fekk yegul bu paré rek te ko dem yoonu muneko bobu kat seigne abdou tollu ci juroom ñetti ak di dugg juroom ñent muneko in aslahta falaka boko yewenele de yaako mom waye boko sa defé safan bi kat sans contraire bi da fay dik te ci sa kaw rek lay teggu yoonu malik nekatul ci digënté ñi fa defal ijaza seigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu ci la bok seigne mansour si ci la bok haj sayyid nour ci la bok baye alhaj mor khujja ci la bok sharif tayyib ci la bok ibn omar ci la bok sharif mohammed al habib ci la bok sidi ahmed biñu tuddé sidi ahmed ci la bok ñom ñep jox nañ ko ijaza ak yenen ijaza yo xamni mu ngi ko jël ci nit tariqa bi activité serigne abdou ci walu boromam ndax seigne abdou amna activité bu genn borom xam nga dañ nañ ci dik ci kanam dañ na passé lu ëpp ci ay waxtom du nelaw ci carré di réglé bopam rek wa hasibin nafsa
وحاسب النفس في الدنيا محاسبة. وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران. فوفو خمغ نيت ني سانخ داما واخ ني روبو لا نيو مي خار ميغا ييوي باي مو ديم عبد العزيز بو ديمي با تيميس مو ديلو سي غا يوبو كو سي جيت جي ييو كو جوخ لوكو بن لاب مي دنج كوي غيس ها تيد دنج كوي غيس موي دوني دي ساق مي وات لامو ليكول لوتيا بوكول مو يابي واو سيد منصور ني كون نيت كي نريك لي بوبام بلا يوم القيامة ديك محملوم أمك بمنيك لعل رحمة مولانا الكريم غدا منصور نينا تعمنا مع إكرام ورضوان. نيت كونك بلا يلال لخم بدي كون جاكنا يوم بو فكيني دفا خيتي سوبا دوخ بميدي مونيو دي سيست سيستم دق دق دفا وارال سيات بمو جيني كرم بمي دلسي لوم في دف لوم تي موام ak lumu ci momu lumu ci momu mu deloko xam nga bari na ñu tok yor seen cruz di wax astaghfirullah ta tok ci haqu jambur da ngay delo haq ba pare sok di wax astaghfirullah astaghfirullah mana nangu waye tok ci haq di def astaghfirullah du nangu muk muk tok ci haqu jambur da nan astaghfirullah astaghfirullah da ngay ruddul amanati ila ahliha haq yi dañ ko delo borom motax señ ma abdu fi tok di régler bopam di set ñi nga xamni sekk na ak ñom lo xamni li bu ëllëgé ci bir dana ko andil choono mu dello motax sey mo so ni ko tarbah rek lé sa bop bu ëllëgé rek di nga am tono waye bo rek lé wul sa bop bu ëllëgé gaaji kene ku nekk jox ma sama xaq yeen na ni ëllëg nit danañ dem bañ jox ko ciabi aljëna mu yub ñu ko hey kay wuyu dem bay ubbi aljëna ko hey kay wuyu ci kat neena nangam atadruna manil muflisu fina al mufsir man la dirham lahu yoy dafa yam motax haqi nagn ko delo fi balay euleuk haqi yalla mom mën na la ko djegal waye haqi ci dess inna allaha la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun motax seigne abdou dafa dekké won di régler bopam foko fekk mune ni rek mu melni kuy delaw bobu mu ngay régler bopam dañ tok tok ba seug gis ko muy tarankho ñu di touru ñaanal len ma rek ñaanal boko waxe pap mune ñaanal len ma ñaanal xana deggu len fala yamunu makra allah illa alqawmul khasirun motax foko fekk mu ngi wax ak boromam foko fekk mu ngi jang alquran wala muy jangalu alquran foko fekk xolam bi ci neeg yalla yi rek la nek joxe ji farata dajje ak nit ñi di len waxtanal xamal len ku yalla xamal len seen mbiri diine nonu la nekke won ak nit ñep ci walu kom kom abdul aziz xam nga seigne abou mustalek lu mu xamul dede ñu bari def nañu luñ ko jox mu lek musta lek lu mu xamul motax gis na serignam daf ko jangal serigne abi liggey kat la won liggey kat la won dafa gëmon ni sukkandiku ci sa katan ak sa mën mën gi la yalla defal mo gëm di sukkandiku ci doole jambu motax mu jangal ko métier yu bari pour mu meuna fagg dundam fagg nu muy dundale njabotam len lu nek mu am fum ko tek jël principe wa qul a'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu tek ko ci kanam li yarantibi sallallahu alayhi wa sallam waxon inna Allaha yuhibbul mu'mina al muhtarifa yarantibi dafa bëgg julit bu am métier ndax ko xamni ki sa ndaw da lañ la ko laaj sa katan foko penser lo faggu foko faggo foko dépenser lepp yalla dana lako laaj bala ngay djegi la taghfalu ala lil ikhwan min arabin jinni me ce dafa doy ci bay sunu dana ya sababu lulen sababu lulen jabule sukaniko هلا لا تغفلوا أيها الإخوان عن حرب جنية أيد فضي تباي سنوك دنيا سبب لولين يقولين سبانيكو يقولين سبب لولين يقولين
الحكاية يا لغة كوبر شكاية يا ولدروشك يا قوم بلا عمل تبلد سنيا انت بريمه سبب يا سبب الليل تبوين سكانك ينبويا سبب الليل تبوين سكانك ودروشك يا قوم بلا عمل تبني ديس نيا انت مريمي سبب يا سبب الولاد جزاكم الله على خير جرجف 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 واو جرجف سيد عبد العزيز جرجف جرجف تبارك الله لك جك لك جك naka jek dañuy faral di wax toujours toujours lo xamni bayyi wuñ ci xel te fekk mak ñi ñi nekkal ñom kenn ku nekk def na la la war bind bayyi fi ni way wi di bëggalé sa xol non nga warona déggé sans way bi pour mën ko jëfëndiko waaw inna ar-rajaa'a la fi waadin kadha tama'un del tek talo dara soga yaakaar dajuk alal ya motax mu ne daru shikayata bila amali tok di jamba tudu liggey dan la sa aju di fajo way di demal touri nga saw yaq way nak daru shikayata fo dem jamba diw nangam man di nangam demal liggey ba pare defal lila war way rew mi mom liñu tam dañuy laaj sen droit avant moy yaq lu bari da ngay def lila war ba pare sok di laaj way de laaj sa droit te motax serigne abdou da lan liggey fofu mu ko jele ci bayam bam nan wa aqilun yakunu fi shay'ain neena borom xel deug deug da fay nek ci digeunte ñaari mir fala salisa duna may amul ñettel ñu neko lan hasanatun takunu lil ma'ad def lu bax lo xamni li def lay yobbu ëlëk te yalla ak deureum bo xamni bi ci ngoy sakko nak pour am ci katan boko jamo ndaxit ko xamni ci طعامه شرابه مسكنه نانيكو واخون حرام ان يستجاب له واو كو خامني تي مسكن با سا دك واي بيغا دك وور لا ري لانكو فاغو دارا جارو تي يون ديبانس ديغا ديبانسو تاي دارا جارو تي يون ها موب ميغا سول دارا جارو تي يون واو ديو نانان اللهم اللهم فلا لا يالا يو يالا دو ياك تي ندبلو تي موب موتاخ نيت تي دا فاي ليغي دا فاي دار دولم دا فاي نياك شيخ الحاج عبد العزيز نانا شيخ الحاج مالك دا نان لاي بير تي مبولن كومو نيكال ديلا واخ nga def nga bay wala nga defi commerce wala bok yenen metier yi bari na nena ben bis mom cheikh alhaji malik dafa tok kenn ci talibi xol ko ba si yag mu yeureum ko ndax gis na ni katanu cheikh alhaji malik mu ngi wagniku muneko muy dal wu dem ci mom ñaan ko pour mu bayyi jangale mi te tok muneko fuma limay lek kon fuma koy jele jang moy sama métier jangale moy sama métier bayyi len ma jangale luma ci am nga xamni sama ñak la waye tok fi ñu nan ma si dima jox ay adiyet ay di xamu fumu joge mali du dugg ci lolu muneko bo deme ba nga xamni taxaw nga ci kanamu yalla te aw nga ben hujja bo xamni bi hujja ñaar rek la hujja bu dal bu and ak yow ak bu dal ci sa kaw hujjatun laka aw alayk kon nak nañu liggey métier dafa bax ci julit métier dafa bax ci julit julit du xép métier lu dul ba jul métier ba haram baye ngi fi ben bis dafa gis ni
dama koy toptol lu bari mom seigne abdou ma ngi and ak ousmane gay munima seigne maniko munima comme que yow deggo nga ak borom jur yi te nga wut jur luma soxla te jënd ko ci yow bu ko defé mu nek sa bénéfice nga am loy dundé dadi may wo ni gañu nañ ko may kérok dama mujj di réw mu may mu dindi xaliss dima ko bokkal ni ba réw munima lan la munima ma réw munima sutura dafa bax way bo démé nga wut ci ñaari xar commencé ko luma jëndati ci ndawal jëndé ko ci yow ci kagn wané na ligéy ak yu bare bare yo xamné mu ngi xew Sey Abdou 1948 la jënd ben auto passagé yo xamné fi la nékkon ci Dakar ba 52 mu ngi ligéy ci auto bobu ak affaire commerce yu mu daan def néna la ma Ousmane Gueye ba tay defal nañ ko commerce bo xamné bi 3 millions la 300 000 ma Ousmane Gueye bi kérok biñ ko ko andilé diko ko jox talata la talata alarba alkhamis mu dem hôpital dimanche mu faatu bima ñëwé ma Ousmane di ñëw def ni ma wati waawon de xif nañu boba yek na ni xeyna amna luma koy andil ci lim ma doon di ligéy lo biñ ko andé tek ko mu jël 1 million 500 ba jox ma ni ma yobbu ko tiwawon bo ñëwé bo démé jollof ba ñëw fekk ma mëna def liste bi ci dess mais kéro bi may ñëw joggé jollof alarba dama fanan tiwawon xey alhamis ma ñëw yalla dogal li muy dogal kon nit dafa wara ligéy abdallah mbaye ligéyal nako gor gi fu mu fekkon bayam yam fa tambale na fa mu jëm kanam jak saw dafaran liggey bi mu nekké ak magam serigne mohamdoul mansour radiyallahu ta'ala mu daf ko joxon kër ishaqa niko demal difa liggey ñi kën jangale na ñu liggey way tok rek allahu akbar assalamu alaykum tok di jëw ba takusan allahu akbar assalamu alaykum tok di jëw ba tamis allahu akbar assalamu alaykum tok di jëw ba gé jay rajo bax na kay serigne babakar neena xana ko jay rajo bax na tubarakallah nit da fay liggey han mbattale yeb bax na waw yeb bax na yeb ci la bok serigne bi gor gi da lan def leg leg mu genn ci buntu yak ji fekk gañu tok kenn ku nek mu wola jox la 30 000 wala 25 000 francs demal jëndi ay tangal ak sondel ngeen tek ko ci buntu yak ji diko jaay kenn ku nek mën ci am deureum def nako ba tay ci waw wanen rek nit ki dafa wara lek lu lew ci la bok kulu mimma fil ardi halalan ha ya ayuha rusul kulu min tayyibati ya ayuha alladhina kulu min tayyibati woko topé alquran dafa digal nit ki muy liggey nit da fay liggey jël almet diko jaay du gatché balem balit di jaay du gatché di nga ci am yalla di nga ci am sa poste waye ñun rus nañu taxaw ci mbedd ñu nan la ci kat doomu serigne bi la wala nangam mu ngay balem lu lu suru ci buslo yalwaane lo kenn do talal la kenn loxo waye julit yi ñoo ëpp ci réew mi mo tax réew mi gëna delu ginnaw ndax ñepp tayal defal ni rek bi fa serigne mansour joxe kat ishaqa da fa daan dem di liggéey di bay dem na kër basit fi ci dakaru kassor ji serigne abdou amon na fi tol guy senghor fu mu nekkon amon na fa tol fas amon na fa tol bop amon mban bi lor amon na fa tol 1949 ci la sosse bill mu nga ci wettu gossas 1951 serigne abdou bayna bañu tapal ko fi médaille ndax mo eppal lu mu bay ci rew mi waaw amon na ci sunay nga xamni genné won nañ ko 54 Serigne Abdou orienté na nit ñi ba tayi ci liggéey wax na ba tayi ci walu liggéey walu gu nekk layal leen biir pour ñu liggéey wax na ko wa zawiya ba ca tiwawan defal na leen lu nekk waaye dara mënu ca juddoo daana wax ni liggéey tedd nga la teranga la ci la xelu nit ki di gën di dalé dana wal ci sa xolit
kattan ak xermemtef ak avancement pour ci sa ligueyu bop kon cheikh alhadji abdul aziz ci ligueyu le masjid deuk bimu joge fofu ci biñu joge ci lolou rek pour gattal wax ji cheikh alhadji abdul aziz keru kilifa bu nek ci rew mi seigne abdul aziz neena la salam alaykum lolou yeb xer ci nit ñi julit yi nek ben julit yi nek ben taxaw ci mabda principe bi nga xamni modi principe bu innamal mu'minuna ikhwatun julit yeb ay bok lañ ndax senegal julit nga fi ah senegal julit nek fi de da ngeen ko yaakar bu ngeen seené nit di ñew da ngeen na ki de tidiane la dot leen wax ki julit la ki de mourid la dot leen wax ki julit la ki de qadir la dot leen wax julit la ki de layen la kon lu fi yalla am jakkay jangi conférence yi yep do ci deggatu julit gamu tidiane yi gamu mourid yi nangam mais gamu sayyidina muhammad ken deggatuko gamu jakkay yalla ken deggatuko yep askana lañ ko nit ni dañuy wax ni senegal man damay wax ni bu doon 95% yi ñuy wax ni man damay def 99.99% yep son de mim nun lif ko dok fa xafara waaw ميم نون لف غدق فا قفرة بوكو ديفه كون دوخنا با تايي pour wéyal ci nit ñi wan leen ni du sama kaddu mais kaddu yàlla la ñu war a wéyal waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraku wan leen ni almuslimu axul muslim ahaba am kari julitay mbokkam bu bëggee bu bañee mu wax ni juróom ñaara ngi nii moom sayyidina muhammad bu ëllëgee yàlla moo leen di dugal ca keppaar bis ba nga xam ni benn keppaar amul lu ñu keppaaru yàlla mu wane ci ñaari nit ñoo xam daje nañu ci yàlla tàqalikoo te yàlla tax man da ngeen may bal sëñ Babacar léeg-léeg damay wax ni nit ñi sax julli defatuñu ko ndax boo nekkee ci biir julli dem ba toll ci assalaamu alayka assala lu muy firi ayuha nabiu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alay wa ala ibadillahi nga génn di xuloo nga génn di wut noonu nga génn di jàppante ba ngay génn ci julli ga ñu ne la génneel duggal ci àdduna ci wàllu min janibi salaami nga ni assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salaamu alal jamaati bi ma nekkal alal fardi jëmm ji alal jawaarixi alal aalami alal usrati alal mujtamaai te mun la am te julli ñu koy def suba ngoon tisbaar takusan timis gee te jàmm jooju mun am ci sunu biir kon ndax julli la te ñu ngi daje toujours ci jàkka ji te yonent bi dafa wax ni juróom ñaar a ngi nii ñoo xam ni ëllëg yàlla dana leen dugal ci keppaaram ñaar ñu daje soppante te yàlla tax daje te yàlla tax tàqaliko te yàlla tax ñiy daje ci jàkka ji di gën di rayante moom nag dox na ci loolu ba tàyyi fu nekk dem na fa pexe mu nekk def na ko dem na sax ba dafa mel ni sëñ abdudootul nit ngir bëgg rek nit ñi nekk benn dellu ci alquran delloo nit ñi ci alquran te lépp mu di ko def nag te yàlla dong nga tax dem kër sëriñ si fu nekk mu dugg fa usaru diine yee yépp sëriñ abdu dugg na fa fenn fu nekk rek mu ne la naam l'islam nga naan ko naam damay xaar ba ca kanam noonu lañ koy fayee bu ne naam l'islam ñu ne naan ko naam ba ca kanam
على اختلاف الطرق نك الطرق دي ووتي ييب كين كو نيك واتينا فك لا سي بونت نيك بور دينا جي نيك بن مي تاي سينغال بو دون 95% نوي جوليت سينغال غن ري يي ريستي ريو يي ليغي سي عبدو دمنا اج 49 بابا جامونو لي استعمار لا كولونيال ني في نيكول mu nek mettel lol ci l'islam ak julit yi rawatina ci senegal ak afrique ñu tann ko mu nek njital delegation bi doon dem ci ñom mu nga ci andak borom daraja yu mag gor gui cheikh ibrahima diop bu dakar ci la bokkon alhaji lamine gey ci la bokkon ak ñu bari ci mag yi fa tabarakallah dem nañu andak mom dem makka waye nekul mission ci bir bato bi sax daf ko doon def di won nit ñi nañu agge place bu ci nek luñ fay def